ñaan yàlla jar na fayee ko. waay. waaw de non xaaral yaa ma wax léegi. xam nga yow yaa ni ma koy da ngay ñaan man la waaw koy ñaan yàlla. mais léegi yow ki ngay ñaan. waaw. maa indakum yanfadu maa indallaahil baaqi. waaw moom mooy joxe. waaw nga di ko ñaan te mu lay ñaan yàlla fayee ko la ci dara. xam nga nag. lu tax nga ci ñaan yàlla gii ngeen foog. mooy li ma la wax jot la. ñaan yàlla bu amee fayeeku rek jot la. jot la waaw. tey jii sa temps bii. diggante ba nga toogee sa kër. boo fa tegoon ay xale di leen jàngaloo yaasin. pour mucc ci ayu làmmiñ. jëm si ci télé bi. boo ñëwee doo teg seen loxo dara. ok loolooy fay gi ngeen wax. du fay weexal la. weexal la. d'accord léegi ngeen baal benn point après gars yi ñëw ci laaj yi léegi. yow da nga fee wax yu bari. mu ñëw am ci kattanuk yàlla. am na yu amut. lu ma mas a wax am na. voilà dinaa ñëw ci loolu léegi. boo ma lii maa la koy wax balaa maa jóge fii ci plateau bi ñëpp boo waxee lu ma wax fii te amul. balaa ma fee jóge ma bindal la segu 100 millions. nga génne ko ne sëñ Mara lii amul. yow segu 100 millions soo ma génnee kaso nga jëm. man waaw soo ma ko bindalee kaso laa la yóbbu. man nag bul wax ak man di ma dendalee kaso. ndax yaa may gën a jege kaso. déedéet non non damaa def loo xam ne man sama jëm bopp. yow waaw ñaan naa ko yàlla ba may ma ko. waaw sama xol bii xaaral ma wax la dafa set. lu ma yéene nit. man maa ciy jiitu. mais lu ma nit yéene. wala nga non yéenewu ma la ko de non yéenewu ma la ko non wax la man ci ay 100 millions ay milliards ak yooyu mais kaso. non sëñ Mara non wax la sëñ Mara wax la man su ma yoroon caabi kaso. kenn du fa fanaan. kenn du fa fanaan kay yow bul dendaleeg ay. déedéet non dama ne non exemple 100 millions lu tax man. nit ñëw na ci man may ma 100 millions du benn du ñaar. waaw nga naan ma 100 millions boo ko génnee dem kaso. te sequñu dara. 100 millions nit may na la ko ci dara. waaw loolu dafa am fu ma yóbbu mooy kon lii indi 100 millions yi ñu la koy jox te defaloo leen dara. fan lay jógee parce que dégg naa ñu bari ci yéen ay courtier lañ dinaa ci ñëw. waaw affaire bi maanaam xaaral ma ñëw rek maanaam sëñ Mara mën na toog di wax mais fekk na du sëñ Mara mooy wax loolu am na ñoo xam ne nee nañu loolu am na léegi yow da nga ni seeni pexe daa jeex bul wax loolu xaaral ma leeral. waaw seeni pexe bi mu jeexee sëñ Mara bi muy doog a génn waxkat yi laay wax. waaw sëñ Mara bi mu génnee di wax dañ ne woon du am. waaw ci kattanuk yàlla muy am ñu ne daam ku koy wax loo. waa ku ndayam liggéey. dana toog fenn di wax te ñëpp bëgg teraanga. te wax jii may wax teraanga am ci. d'accord say doom di def na mais loolu Sénégal loolu ku mu am. la nga ma doon jox téye ko wala nga xam ne génnal nga ne sëñ Mara. loolu amul waaw léegi may ma ñëw ci question après gars yi ñëw léegi. li nga wax d'accord naa ci yow juróom-benn rek laa doon gis waaw xaaral d'accord dégg naa nga wax loolu. ni xam nga ba yaa nga ca ñaw ba man mi damay ne ca ñaw ba benn at laa fa def. waaw man mi bi may ñaw laay gis. te ñaw bi benn at bi ma fi def sang yu baax yëpp jaar nañ ci métier tailleur. waaw d'accord léegi ñëwal rek ma après ma ñëw question bi. non non c'est que bu ñu waxee nit ki jóge na fii dem na xel koom jàngi na métier loolu ay diggante la passe temps la. léegi d'accord ñëw naa ci kër gi toog bañ a toog te bi ma demee jàngi ñaw. waaw at mi ma ko jàng. waaw ci at moomu jeexul ci la ma am ku jóge Dakar ñëw gis ma indi ma Ndakaaru. d'accord léegi maa ngi ñëw te jàngum ñaw moomu ci laa jële woon mburu mi ak paa bi. waaw booba maa ngi na ko bàyyi da jox ma mburu mi ci da nga delloowaatee mburu ba may delloo mburu mi lu ne xew na fi. d'accord léegi sëñ Mara léegi man d'accord naa yow ci VAR bi nga wax ni kenn musul a VAR musul am xam nga loolu d'accord naa ci mais benn maa ngi koy wax Sanjoogu man garder naa sa ñaari extrait yoo xam ni même bu dul VAR itamit dafay dëppoog wax lii ëllëg nga wax léeg-léeg muy man maa la seetaan parce que man dama bokk ci sénégalais yi lay suivre mooy da nga toogoon mooy jour bi ngay wax mais man CCBM ba tey maa ngi lay siifur. dëgg la alxulubu tatra. xol yee gisee léegi man ak yow. man dama la seetaan nga ni. mooy jour bi ngay génn bay wax sax ba wax kàddu yoo xam ne xam naa ni bu doon tey doo ko waxaat. mooy lan mooy bi ngay wax ba naan buñ ma yëngal xale yi sëriñ si ndeke ñi ngi toj jamono ji. sa laay wax nga ba am kàddu yoo tudd léegi. bañ a waaw xaaral ma ñëw rek léegi. da ngaa wax ba ni su ma neexoon sax ma wax. mbir mi ñaata la ak kan moo koy dugal. waaw xam nga wax nga loolu. waaw ma seetaan la beneen yoon. encore nga ni loolu ay caaxaan la maanaam kenn mënta wax ni kii mooy dugal lii numéro bii moo koy dugal parce que yàlla miy def. day jékki-jékki changer mbir yi. muy xam nga loolu yow wax nga ko. waaw léegi fi may ñëwee ak yow fu ma nee la mosuñu laa vaar ma ñëw su ma fi ma nee la mosuñu laa vaar waa xaaral dafa am lu am sew. dafa ne da nga ciy duggaale xaaral gis naa que ne. lii day ñëw. waa xaaral mën naa koo wax. waaw d'accord xaaral ma ñëw. la tax waxuma ko. waaw xam naa suñ borom dafa maandu. waaw d'accord mën naa ko wax mu suppar ñi ko. waaw moom laa lay wax voilà léegi foofu laa jëm si moo tax ma ni sëñ Mara. ñu bari dañu ni nandite la. waaw ci maanaam bu baax a baax maanaam nandite la. comme ni nga ko doonee rek non. léegi ndongo daara. léegi ñu bari dañu sëñ Mara bokkul ak booy yi nga xam dañoo sarxe seen bopp sacrifier seen bopp. ni affaire bi nangam lay doon kii mooy dugal naa temps bi sëñ Mara day ñëw tee gaa yi damay wax affaire yi ñëw leen man ñii duma seen morom ba am 10 000 vues direct.
daan ni leen waaw ba beneen yoon. musumaa wax déglu ma nag musumaa wax ne kaay leen dama ne. waaw damaa taal suma téléphone daal ne. man seetaan naa boobu waa xaaral ma wax la. barke yonent yàlla Muhammad dama ne. maa ngi tëddoon ci feebar xale yi sëriñ si di yàq dëkk bi. waaw ku ci am fit. na dugg sama live ma jël la. ñu wax sénégalais yi score bi ñaata la. waaw te kenn duggut. mais taaluma live na kaay leen ma wax leen. mais dama gisoon gars yi commentaire naan la sëñ Mara ngir yàlla wax mais ñu wax yéen ñu booba carte kat yi. ak ñeneen ñi. da ngeen a mais parce que loo tax may wax. d'accord man ñi ma toogandool ci plateau bi nee naa leen du baax te Sénégal dañuy dóor. waaw loolu moom seetaan